jaajëf waaw tey dañoo ñëwoon rek dina jébal seen liggéey bi nga xamante ne. waaw moom la ñu lay def. waaw mooy li nga xamante ne mooy bind sa wax. waaw waaw te nekkoon ci at yii yëpp ñu ne woon ñaan Seydina Aliou bu ren bii lañ ko fas yéene génne. waaw dafa yàlla def na nag nañu ñaanal suñu borom ànd na ci. loolu mat na. lan bëggoon yëpp. lan yaakaaroon ne danay méttee wala lii yëpp. loolu yëpp fekk ñu ci. waaw di ñaan suñu borom dugal ci say fan. may la wër ak wër. moo ne nii. waaw moo ne nii. waaw moom lañ def. sëñ Cheikh sëñ Aliou noonu dama ko kii de. waaw naan dañ ko war a di bind. waaw ma ne ko gaa yaa ngi koy jël ci kale yi de. moo naa ma c'est-à-dire bind bee gën a kii ma ne ko waaw c'est-à-dire bu temps mi diiree di bind baax na. waaw li ma wax a ngi nii. ak ça va. yaa ngi yàgg fi lool. yàgg na fi ñun nag suñu bëgg-bëgg mooy Fall dañ koo jox benn waaye mu koy xool. waaw liir ci benn wax. ñu benn wax bi rek li ci mat na lii. waaw nga dëgg. waaw nee na benn wax bi mat na lii. mën na lii. waaw kon ñun suñu bëgg-bëgg mooy dem ba benn wax. benn wax bu ne. waaw jël ko def ko lii. waaw nga dëgg. ñaan waaw nga kàttanam la. dëgg. gis nga Aliou Ndao mi yoroon kër yi. procureur de la République. dañoo daje fekk sëñ am sa jaalibatu. sëñ am sa ne yóbbul ma suñu càmbar bi te léegi boo tuddee Cheikh ndax biñ ko wutalee léegi moo fi ñëw kon nag yaa ko moom. ma jóg Aliou Ndao ni ma ko kii mooy suñu càmbar fu ne waaw mu jóg topp ci man. ne ma yow dama laa yàgg déglu fii ne say waxtaan lu fukki at ak ñeent damay sukkandiku ci say waxtaan di ci àtt. daa di taal sonal bi mu yor ne ma Ousmane Diagne Ba war moo nii ci sama kàddu. phase bi njëkk. ñu ngi seen naa li ci xam ci li ñu gëstu. te nga koy waxtaanee. bind nañ ko. ak yi nga daan def ci biir. li ci topp tamit mooy li ñu gëstu ci yow. bind nañ ko dañoo xamul dañ ne sëñ bi mu ngi tudd Cheikh Ibrahima Fall. gane àdduna Njaaréem. 1948. waaw ñu ne tamit bu taxoo ak baayam la woon Seydina Aliou. jaar na ci ay daara it te moom jàngal na ko alxuraan jàngal na ko ci xam-xam. jaar na ci daara bu ñu naan sëñ Mouhamadou Dem. ak sëñ Basine sëñ Moustapha Sy mu sëñ Malick Ball. jaar na tamit sëñ Assane sëñ As Jaxate. waaw yooyu yëpp. ñooñu wala Fara Tere lii waaw bind nañ ko. fii nag bu ñu ñëwee partie bi sa wax bi dañ koy tuddee ikkamu borom Mboor. waaw noonu lañ ko tuddee. bi ci njëkk dañ ne borom Mboor nee na yoon xamul tànk buy dox. tànk bu rëy ak bu tuuti. bi rëy te dox bi rëy tey taxaw bi tuuti tey dox moo ko gënal. ñu ne ci français borom Mboor nee na une voix ne connaît pas les petits et les grands filles. Elle connaît plutôt ce qui avance. waaw noonu lañ ko defee. bii tamit ñu ngi naan sëñ Cheikh Mboor doon labraar teewutal lébraire. ñu ne un saint parfait ne vous empêche pas de quémander le diine. waaw noonu lañ ko indi. waaw mu ne borom Mboor nee na àdduna li muy doon ay tool ku jàpp ne li ngay bay fii nga koy lekkee yaa ngi nax sa bopp. ndax ma xëb tóor bëgg a daju foofu. mënta waaw ñu ne ko ci français. la vie sur terre pour le croyant c'est comme un champ. Tout ce qu'on y cultive n'est pas consommable. Il n'y a pas intérêt de se presser. amul jotee yàqam. noonu lañ ko defee ba mu mat ay fukki wax ñeent 50 juróom fukki wax. waaw des na lu bari lii yëpp moom la. waaw lii yëpp moom la ba ci ginnaaw la. waaw di ñaan dégg nañ ko daal. comme ni ñu la ko waxee woon. jël sa waxtaan yëpp di ko waaw lii tamit Gébu Fall la.
gébb taarixu gébb Fall nam ca ci Cheikh Ibrahima Fall ba ci Seydina Aliou ba ci sa loxo waaw moom lañ def fii ak ña fa jaar ak histoire fa am yëpp bind nañ ko fii xamal ne leen ne ba gébb Fall suñu borom sa loxo la ko teg waaw lii tamit bokk na ci liñ ci dolli mooy añu àjjuma bi liggéey bu rëy boobu bind nañ taarix li nga ñu doon waxtaanal ci WhatsApp bi lépp bind nañ ko moo nekk nii waaw waxtaan yi bind nañ ko mu ngi nii jaare la ba ci sëñ Fall ba ñu jaare sëñ Ablaat ba ci sëñ ba mu yegsi ci sëñ Muntaxa bi lii nag dañ ko tuddee ren ji suñu mbokk taalibe boobu nga xamante ne mooy Lamp Ñang waaw Lamp ndeysaan te sonnoon ci waaw te sonnoon ci loolu ñun dañoo gis ne sëñ bi ba ñuy soog a ñëw sëñ Moussa Fall daf ñoo joxoon ay mbindam moo daan defal lii sëñ waaw na dëgg kon buñu demee bay yegg fii tamit te li mu doonoon bëbi tam dafay war dañ ko ci jàppale waaw ñu jàppale di ñaan suñu borom Fall nga gën koo taxaw ko soxnaam sa ndeysaan bu ko yëgee dana ci bëgg soxna sa moom it day jàng wër na waaw moom sax jàpp na ci lool sax waaw koy jaajëf lii tamit publicité la dañ ne moom ni dañoo mos a dégg nga ne bay sa weewu tànk booy jàll da ngay jàll loolu lu bokk lii Mbawar Fall élevage mooy Cheikh naa Diop moom la ñuy jàlle liggéey bi mooy Mbawar Fall li ci topp mooy tamit Mbawar Fall xidma moom Cheikh Moussa Fall jiite liggéey boobu la ñuy jàlle lii tamit mooy équipe bi ko def ñoo nekk nii ñi nga xamante étudiants yi ak ñi ñuy sant ñëpp ci ñi nga xamante ne jàpp nañ ci waaw li ci lépp loo xamante ne gëstu nañ ko balaa ñu ko bind rek jaar nañ ci ñu bëri ñu mel ni Maï ak sëñ waaw ñun ñëpp sëñ Bada ak sëñ Saliou Fall ak ñu bëri ba ci Xaadim Sylla nii li ci bëri say wax tamit moo ñu ko doon leer waaw di sant bu baax yaa am benn mbokk taalibe yi boo xamante ne liggéey bi moo ko def moom infographie lay liggéey sëñ Cheikh Jëmb la tudd nekk na Cheikh Jëmb Ndiaye sëñ Cheikh Jëmb Ndiaye waaye nee na liggéey bi duñ ci fayeeku dara ndax moom dalaa bëgg ko bëgg yàgg laa bëgg gis nee na li mu bëgg nag Fall mooy liggéey bi muy liggéey ñu dégg ko ci àdduna bi fexe bu nee na tamit daa bëgg tukki réew ma jàng gën koo mën gën koo jekk alhamdulilah waaw bu defe ñu jëf Fall waaw liggéey baax na noonu baax a baax jërëjëf Fall amiin Fall jërëjëf Fall yaa ngi fi lool xam naa suba tamit dañuy explorer fii nii ci biir màggal sax ci buntu kër yàgg fi lool Fall